الحمد لله المجيب ذي القدر من أسنا فلا بليلة القدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد العمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu mboolem daara ji site bii di Leer Touba di leen ñaan tawfeex suñu borom tabaaraka wa taala di leen ñaan li ngeen ci bëgg lépp yàlla na ko suñu borom defal bi barakati Cheikh Ahmadou Khadim. mbokk yi tey nag dañoo ñëwaat ak yéen incha allah taala fas yéene waxtaan ak yéen ci ñaanu laylatul xadar. ñaan gi nag Cheikhul Khadim tënk ko def ko mu xasida tuddee ko Haza Miftahul Nasri fi du'aa'i laylatul xadri. kooku xasida lañu bëgg waxtaane laa birante ko waaye tam ngir sawarloo nit ki ngir mu bàyyiloo xel xasida gi waaye bàyyi xel guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul xadr. mbokki Cheikhul Khadim dafay dee xasida gi de Haza Miftahul Nasri di caabu ndimbalu yàlla fii du'aa'i laylatul xadri ci ñaan guddi laylatul xadr. mooy ay ñaan yu am solo yoo xam ne mat na bàyyi xel. sëriñ bi tàmbalee ko ci alhamdulillahi cant ñeel na yàlla al mujibi yàlla mi añu nangu ñaan zil qadar yàlla mi borom mu dogal ba. daane man yàlla mi nga xam ne xasana jagleel na fadalam ngir ak baaxam rek bi laylatul xadar guddi gii di laylatul xadar. sëriñ Tuubaa li ibbee xasida gi moo di sant na yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy nangu ñaan di war dogal waaye moom jagleel nañ guddi gi di guddi laylatul xadar. waaye lan moo tax mu jagleel ñu ko fadalan ngir ak mbaaxam rekk tax waaye du sunu jàmbaar du sunu mënul jàmm yàlla. sëriñ bi wax ne muazzaman lu ñu màggal la moom laylatul xadr li shahniha ñeer mbiram ma muazzaman li shahniha lu ñu màggal la ñeer mbiram ma fii dëxër ci jamono. xatta adat dem ba mujj ayra lu gën min alfi shahri junni weer. nee na moom laylatul xadr lu ñu màggal la lool waaye nag lu gën junni weer la ci weer yi nga xam ne moom lañu topp di ko jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. summa salaatu topp doole xeewu salaam ak mucc abada ba faaw ala allazi yàlla nekk ci ka nga xam ne bada feeñ na xayral bariyati di gën ji mbindeef. Sëriñ Tuubaa ne salaatu salaamu xeewal mucc yàlla sax dàkk ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. moo tax bay bi ci topp mu ne muhammadin pro mooy muhammad wal aali ñoom wa sahbihi sax baam alkiram ña di way tedd. nee na yonent bi sallam salaatu salaam yàlla nekk ci moom waaye ak i saxaabaam ak i ñooñu itam. daal ne ma zafira li fi tuur na abdaa yi aji ñaan ji di afdali ma ci gën di càkkute. nee na ki nga xam ne mi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala li fi tuuf na li fekk li muy ñaan mi ngi am rek salaatu salaam yàlla bu mu deñ mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñu ak i saxaabaam. xaasa yëgal ne wa inni naka man Cheikhul Khadim al yawma tey jii justil taay borom sàkku la minal karim ci yàlla mi aji tedd ja kullama awtaali ay tum mën a doon. Cheikhul Khadim nee na maa ngi sàkku sa borom tabaaraka wa taala tey jii ci laylatul xadar mboolem ay tum mën a doon rek sàkku naa ko ci borom subhaanahu wa taala te xam naa ne weer bi attan na ko bis bi attan na ko guddi gi attan na ko. kon aaju yu mën a doon gis naa ko borom subhanahu wa taala ngir mu defal la Cheikh wa taala. fii la sëriñ bi tàmbalee ñaan daan ne yaa rabbana yow suñu borom fadli haazal laylati maa ngi lay ñaan ci ngëneel gili guddi maa ngi la ci ñaan yow borom subhanahu wa taala fastu yàlla na nga suturaat maa ayibi samay ayib man Cheikhul Khadim ndeysaan
ñoom lu ñuy tuddee ay wute nag suñu ayibu bopp waaye nag maanaam toroxlu ak jubluwaat seen borom subhanahu wa ta'ala maanaam dana waral saa su nekk ñu jàpp ne ñoom am nañ ay ayib moo tax ne fastur maa aybiya maa ngi lay ñaan nga sutura sama ayib washma xawalati maa ngi lay ñaan sama wax ji suñu borom nu ko dégg waaye na ko nangu yow borom bi subhanahu wa ta'ala daana ko yaa rabba maa yow suñu borom bi fadli haazal yawm ci ngëneelu bile bis aslih umuri yal na nga yéwénal samay mbir wa umuru aw mi ak samay mbir ñoom mooy boole ni taalibeem ak ñi nga xam ne am nañu moom yaa rabba maa yow suñu borom bi fadli haa yal na nga ma defal ci barke guddi gi iksif yal na nga ma wuñu kullama lépp loo xam ne yaduru dana ma lool wajal ta nga def lii ñeen ma al huda mu jub sulama muy sama escalier Sëriñ Tuubaa ne yow suñu borom maa ngi leen ñaan ci barke gi guddi nga musal ma ci mboolem lori waaye tam njub na nga ko def muy sama escalier na nga ko def muy sama yéeguwaay kon mbokk yi ñaan bu am solo la ñaan bu kawe la na nga di jub mooy sama yéeguwaay wax naa ba tey ni da Sëriñ Tuubaa wax rek taala laysa yanbaghi sabru ala inna la bi ay huda njub moom buñ la tegee sa kusu bàmmeel dara moom dafaa jëriñ moom ak njub kon ñu bàyyi koy bu baax tikk na feneen ak feneen fu ko sëriñ bi wax incha allah taala mu daal ne yaa rabbana yaa suñu borom bu yumniha ci daraja Laylatul Qadr yàlla nga may xëb lii yàlla nga may aljinaana ajjana xam bi ci suñu nga jëm xëb lii yàlla nga may aljinaana ajjana wa taara te yàlla nga laabal li ngeen ma aljanaana sama xol xam nga baatu jinaan boo commencé ci suuf day firi ajjana boo commencé ci kaw day firi xol kon moo tax mu ne ko habli wa taara janaana yàlla na nga leeral maanaam laabal sama xol yaa rabbana yow suñu borom bi jaahiha ci daraja Laylatul Qadr habli yàlla nga may walil ummati ak mbooleem umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi daara bi ci àdduna ak alaaxira yàlla na nga may am noori ni leeru àdduna ak leeru alaaxira muy ñaan yu am solo yoo xam sëriñ bi mi ko ñaan ci guddi Laylatul Qadr kon mbokk yi guddi la boo xam ne guddi ko mata ñaanee la ci xasida gii di Haza Miftahul Nasir kon xaaj bu njëkk bi foofu la ñuy yem ak yéen ëllëg incha allahu taala dinañ njëkk ak yéen ci ñaaru xaaj bi fii ci leeru Touba ànd ak Cheikh Abdou Touré wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh من سنا فلا بليلة القدر